Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak kontante dikk ak yéen ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam di jaajëfal ñi nga xamante ni abonné nañ ci chaîne bi ni ñuy taataan jamono bu nekk rek tey nag dañoo fas yéene incha allahu rabbi ñëw ak yéen ci secret boo xamante ni ci wàllu bayre lay dox bayre bi nag bayre jigéen la. Suñ mbokk góor yi nga xamante ni dañuy faral di soxla bayre jigéen lii ñu leen nar a indil incha allahu rabbi ci lay dox mu nekk nag bayre bu yéeme lool waa di ci wax nag képp ku koy jëfandikoo ret na ci bàyyi xel parce que boo ko jëfandikoo ba pare incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla jigéen ñi mën nañ laa xaw a sonal mën nañ la sonal tuuti bu ko defee nag nga bàyyi ci xel moo tax képp ku koy def ren na nga fexe nga pare ci sa bopp ba nga xamante ni yenn yi bëri incha allahu rabbi doo fa yegg tur yàlla bii nag di alwuduudu comme ni ngeen ko gisee ngeen koy bindee gannaaw bi ngeen ubbee bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen bind baat bii di alwuduudu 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 noonu ngeen koy bindee 383 383 boo ko bindee 383 ba noppi ba pare nga tëjee ko salaatu ala nabi boobu man moo xam salaatul fatihi la moo xam julli ci yonent bi boobu man nga tëjee ko nga jël saafara bi teg ko nale ana nooy def mooy da ngay fexe nga lijjanti karawu jigéen karaw boo xamante ni ci jigéen la jugee boo amee nag karaw boo xamante ni tey rawatina ci ñi nga xamante ni amuñ jëkkër wala yu demee noonu boo ko ci defee rek incha allah nga raxas ko ba mu set dafay da ngay lakk karaw bi wala kee karaw gi ba mu nekk doom bu ko defee incha allah nga dugal ko ci biir saafara bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi lu kéemaane la ci wàllu bayre